asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki téléspectateurs yi niñ koy defee at bu jot sëñ Mamour yàlla nañ ko yàgg a fekkee yàgg ko ànd ak Serigne Amdi Khady Fall moom Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Amdi Khady yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool xam ngeen ñu ngi fii si Njaareem juróom-ñeenti fan ci weerub koor atub junni ak ñeent téeméer ak fanweer ak ñaar si gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mamour di ñaareelu aljuma ci aljuma yi rëy yi nga xamante ni Serigne Amdi Khady Fall yàgg na koy taxaw ci weeru koor wi gis ngeen maanaam lu ñuy bëgg a wax dañ koy xeeb ci wàllu gàtt yi niñ ko tëralee gis nga nag yu ràññeeku waaye gis nga ginaar yi noonee la koy defee saa su ne ba weeru koor wi jeex ajjuma bu mu mën di doon dem jébbal ko ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér sëñ Mamour li ngay faral di wax noonu la koy defee mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina moom sëñ Amdi Khady muy toggee fii si Njaareem di ko yóbbu kon fële ca dëkk bu sell ba di Touba sëñ Mamour ndogu yaa ngi nii Njaareem a ngi nii ñu fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yi ni ñu koy defee at bu jot tàmbalee ko ci guddik ajjuma gi di alxames sa guddi xëy yendoog ñoom ci ajjuma gi ànd ak ñoom ba dëkk bu sell ba di Touba. jërëjëf sëñ Aline Badara jërëjëf mbokk yi jàkkaarloo ak ñun surtout duñu xool ci biir réew mi ak ci bitim réew xam ngeen lii moom cosaan la ci Jazbul Murid yàgg nañ fee ñëw fii depuis bi nga xam ne liggéey bi tàmbali nañu tàmbali ba tey ci ndigal Serigne Cheikh jëmm ñi ngi wër mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi waaye fii ci Njaareem nag xam nga ne at mu jot waxtu wi la ñuy gontu fanaan si ndax liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi fi te ku yeex ñàkk la ndax dafay mel ne boo yeexee ñëw da nga doo fekk dara ndax liggéey bi alxames lay tàmbali jëm ajjuma incha allah léegi rek bi ñuy ñëw ci yoon fekk nañ sax gars yi tàmbali nga xam loo def pëseef su ñëm di moom da lay romb dem parce que moom day dox te it nag waaye nag loolu lépp sëñ Aline Badara bala maa egsi ci liggéey bi gis nga ku nekk ak kala yar sëñ Amdi sëñ Mortala ko yar te sëñ Mortala sëñ Touba ko yar te sëñ Touba ne yàlla ma yar ndax baayam daf ko joxoon sëñ Mortala bañ na ko sama baay Mortala rek lay wax moom rek la xam sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo ma ne maa ngi sëñ Amdi ak sëñ Dame Saliou ak sëñ Cheikh Cokki mu sëñ Mbacke Xari Diop ñoo bokkoon nekk xuru Mbacke nga xam ne loola yàgg na waaye pëseef boobee nag nga xamante ne bii sëñ Mortala def na ko ci moom dafa feeñ ci jëmm ji ndax benn mooy xamul jëf ju ndaw du ci boole ay wax gis nga sax lii ñuy def nii barkeelu la ngir won àddina maanaam ngir ñu mën a teg seen bët ngir mën a seen aajo mën a saafarawu ci jëf ji loolu lañ ci jublu pour dimbali rek waa àddina waaye sëñ Amdi dafay wax ne saa su ne damay jëf te noppeegu ma te nee na ñi muy woon jëf ji gis nañ ko ke ca jiitu mooy sunu borom Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Serif Assane na yàlla amul kumpa foofu la nekk ku ne xam na ne daaw ba ren am na ñu teguñu ko bët te teewul ci kër gi lañ nekk mu leen di doxloo ay yónneen yilif leen ci biir kër gi di leen sant ñuy def te mënuñu koo teg bët lay waral lool nag mooy daa am ñu ndaw yoo xam ne su toogoon fukki at yu mu génnul kenn gisu ko it dara du taxaw ci kër gi da tax nag loolu lépp nag mooy la ko war diggante ma Cheikh Ibrahima dafa manqué wul la ko war diggante ma Cheikh Serif Assane dara manqué wu ca moo tax nag ku gore da nga fexe ba lépp loo xam ne war na sa digganteeg sëñ Amdi Khady dara du ca manqué sëñ Amdi nag liggéey bi da ko yokk moom nag lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi yaay Fall Fatim Xëri këram a ngi nii yàlla na yàlla yokki leeram way juru sëñ Cheikh Ngunda sunu yaakaar jooju moo ma ne jamonoy sëñ Mourou Moussa Fall fi la ma fekk jamonoy sëñ Mortala ndog yi fi la ma fekk jamonoy sëñ Ablaye Fall Ndar fi la ma fekk ba bàyyeb Serif Assane waaye loolu la waaye mën a wax mën a ma sëñ Amdi Assane yokku na liggéey bi te ku ñëw xam ne yokku na ko ndax lii kenn mësu koo gis ba nga dalee xool ba tey nee naa la fii naafub gerte gis naa ko ba tey moom ndax ku dem ci àll bi gis gerte guñ naafub dugub bi tam gis naa ko waaye naafub ndawal moom fii laa ko mës a gise moom mooy loo xam ne dalay jël mu di la tiim mu wër na lépp ndawal gu xonq la dara raxu ko loolu moom fii laa ko gisee bi ci desit mooy kenn sañ te wax lim ndax waa ji nga xam ne moom lañ fekk si nangul ko wax lu lim nangul ko xaymaal nangul ko feeñal daraam lii sax maam daanaka moom bu ñu sañoon sax du am waaye nag dafa mënta ñàkk dafa ndax taalibe yi nekk si biti jeex na ak ñi nga xamante ne xëy na seen tànk jotewul ak mu gën leen a soññ mu ngoog loolu rek a tax waaye daal Cheikh Ibrahima Fall daal damaa jàpp ne mooy wane boppam ci jëmm ji ndax nag mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ku ne xam na ne weeru koor su jotee la Cheikh Ibrahima sasoo woon te nag ndog yi bàyyil xel ne fii la ko Cheikh Ibrahima Fall njëkk a defee fii ñu taxaw nii fi la ko jotee woon ndigal li di ko fi def te Cheikh Ibrahima def na ko fukki at ak lu topp parce que 1916 wala 15 la ñëw njaarim fii la njëkk a dëkk këram a ngi woon nii li doon penc. loolu laa la bëggoon laaj fii mooy fan. fii mooy Mirina. ndeysaan mooy Madinatu Munawara moom la Cheikh Ibrahima njëkk a am kër ci njaarim ndax bi mu wàccee fii 1915
kër yéeli la dal en face kër maam Cheikh Anta googee fa la wàcc boobu amagul barab njaarim parce que Cheikh Ibra pare wutoon pour dëkk njaarim moom danaan dànd sëñ bi bu sëñ bi masaan dëkk ci penku ba sowu bi lay féete bu sëñ bi dëkkaan fii mu dëkk moom daaw ko jege moom danaan dànd rek Cheikh Ibra mos ta dem ci sëñ bi te sëñ bi woowu ko moo tax bi sëñ Touba sañcee njaarim mu sañc Thiès di fa liggéey di indil ku tedd ki waaye ku tedd ki nag moo ko woolu comme ni mu woolee mag ñi ndax boo demoon kër gële ca kër gu mag da nga gis que sëñ Balla Coro gis kër ga sëñ gis que sëñ Modou Lamine Diop Dagana ngir kër Cheikh Issa Dieng gis que sëñ ma paate mag ñëpp a dëkk wër sëñ bi loolu moo waral nag mu woolu Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra yi bi mu ñëwee fii kër yéeli nañ njëkk a wàcc jël ñaari jëwrinam muy maam Saliou Fall di rakam ak Cheikh Atoumane Diop nga xam ne ñoo bokk dëkk ñoom ñaar ndax Njabi Fall daanaka maanaam mooy seen cosaanam Cheikh Atoumane ñëpp xam nañ cosaanam moog Cheikh Ibra bokk lépp daanaka nag da sëñ Sakko daana ko wax de su ko am na mën na su ko wax fii waaye xam naa ne moog Cheikh Ibra ca ba nii léegi nag mu daal di leen listixaar loo barab Cheikh Atoumane moo listixaar fii sëñ Saliou Fall listixaar fële Cheikh Ibra njëkk a dëkk fii tudde ko Makkatal Madinatu Munawwara léegi nag bi mu fi dëkkee la ko fi jëlee mooy peste ba fi amoon fii ci marché kàdd ga li ko dalee fee jëm fee ba jëm si fii ñu bari ci ak njabootam ak ñenn ci magi taali fi lañ leen denc parce que dañoo faatu ci peste ba Assane Khary Diop ca la bokk Mame Assou Sylla ca la bokk mën naa ci tudd ñu bari diggante bii fi lañ leen tax denc léegi nag bi mu fi dëkk see nag ci la ko ku tedd di ko jox ndigal ngir mu di ko toggal ay ndogu ba mu koy woolit bay yaaram bay laa àndal mu bëtt fii nii la Cheikh Ibra daa jaar dem ba mu demee ku baax ki ne ko damay séentu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko Cheikh Ibra génn laaj sëñ yaaram fu weer wala fu toll mu wax ko mu ne ko kon de sëñ Bamba weeru koor lay wax ndax mooy ganam ay ndogu la may toggaloo kon nañ ci jëm te lu waaye am def ca daal di wax ne ndogu yi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ku ma ci jox lu toll ni tànk ma faggul la ci loo xam ne Cheikh Ibra ne dootu yàqu mukk te foofu boo faatu ma dugal àjjana daal di koy tàmbalee ci fukki ndab ak ñaar daal di day teg ab super ba mu beral ko waañu boppam comme niñ koy bere ñoom am na super fii de foo dem ci bundu ko Cheikh Fall am na super ba dañ koy ber xoola sëñ Cheikh jëmm ca wanagu boppam ca ginnaaw foofa sax alali Cheikh Ibra nga koy waajal xam naa bu ñu jógee ci ndog yi moom la ñu song ndax waañu super dañ ko daa ber mo dégg naa sax ci soxna Fama Ndiaye Baye Fallou sëñ Cheikh Fall Mboor mooy wajur sëñ Moussa sëñ Cheikh Mboor mu ne ma fii ci suñu kër ñiy laal super bi soxna yi dañ leen di tànn kuñ ci xam ne sax am na loo yëg doo laal super bi loolu lépp lañ ci jublu rek mooy ki gën li gën nga koy jox te Cheikh Fall lu sell lay jox sëñ bi super bi dañ ko daa ber ci démb ndax Baye Cheikh Tall Galoka laa togg fii ci biir wanagu boppam léegi nag ca fukki ndab ak ñaar ya nag Cheikh Ibra daa ko def ci diir bi mu fi nekk lépp nag kon togg na ko ci fukki at ak lu topp bi mu fi jógee sëñ Mourou Moussa Fall wuutu na ko waaye nag gannaaw Cheikh Ibra Fall it nañ bàyyi xel ne mboolem doomi Cheikh Ibra Fall ñu ci bëri daan nañ togg ay ndogu ndax sëñ Mortala Fall 1930 la tàmbalee togg ay ndogu kookoo yar jëmm ji tey ñu toog ci këram muy sëñ Amdi Khady Fall léegi nag doomi Cheikh Ibra yi ñi toog xalifa ñi toogutoon ñi fi newutoon di xalifa dañ daan jël seen kumte jox leen ba pare nag ne lu baax duñ ko bàyyee kenn di def na ko seen i mag daa defee lépp ngir mu gën a rafet te gën a yokk ndax Cheikh Ibra Fall loolu la fi bàyyi woon waaye bi nga xamante ne bi ne dem nañ nag ba nga xamante ni bi tey liggéey bi kenn ku nekk ci ñoom ku ko jot ku ne ndax sëñ Moussa Fall togg na ko ñaar fukki at sëñ Mortala togg ko ñetti at sëñ Ablaye Fall da togg ko ñaar fukki at ak lu topp sëñ Assane Fall togg ko juróomi at sëñ Moussa ko togg ko ñeenti at sëñ Modou togg ko 20 ans yu teg ñaar fukki at ak nangam ndax 84 ba 2006 sëñ Cheikh jëmm jël liggéey bi waaye nag mbooleem njaboot gi yàlla fi yàgg loolu te wér waaye moom da koo yokk nag waaw parce que ñamu Touba sëñ Cheikh jëmm waaw loolu moom xam nga li xew yow léegi nag bi loola amee nag njaboot jëpp tam nag di ko togg kenn ku ne doon fi sa xalifa baay di ko togg na ko sa wëju daa defee sëñ Aliou Fall Mboor daa ko booleeg añi ajjuma yi nga xam danaa ber añ yi ber ndog yi ba tey ji sëñ Cheikh Fall Mboor mi ngi def loolu kon loolu yaatu na ci njaboot gi sëñ Mamour dama bëggoon ñu mosale leen waaw mosandi la waaw waaye nag sëñ Amdi Khady nag moom bi mu jotee ci liggéey bi moom daf koo yokk ndax benn mooy xam leen rek moo met sëñ Aliou Badara mooy li kenn mënut a waxub lim loolu rek moo doy waar man kenn du fi waxub lim moom ndax it nag lu la waaye mën a wax mooy fii moom boo fi ñëwee dañ lay tàggat ba pare nga door a wax waaw lu tege ci yoon waaw su ko defee nag moo tax am na ci loolu boobu ba léegi mi ngi wër waaye ñi mooma koo yàbbi daal waaye daal lu la waay mën a wax mooy addina daal liñ fa séene wax ak moom mooy ñu wax ak waa ji kii daal mat naa wëri moom waaw kii daal lu waay gàtt xam-xam xam ne kii moom joxoñu Cheikh Ibra Fall ba moom bayiwu ca dara gis nga nag bu fekkoon ne Cheikh Ibra dañ koy diir mën a jam na ko moom te waat naa ci Cheikh Ibra Fall ne bu maam Cheikh dikkaatoon jamono toog ci penc mii ci Médina ndax jàkk ji Cheikh Ibra ko rëdd Baye Moussa Diouf nee na fii laa ko fekk Baye Moussa Seck wax nañu ko ba tey penc mële ci kër Cheikh parce que fii la mag ñi dëkkoon gis nga xoolal kër yu bëri xëy na seeni borom ma ko wecciku waaye Modou Fatma feggan nii Matar Gay war a sës ca Alsane Gay sës ca Tayfoor Ndiaye sës ca Mor Ami Diop sës ca Mor Mbaye Gallan sës ca Baye Cheikh Niang sës ca Ablaye Ñaxit sës ca gis nga boo wëree nii ñëpp ñoo wër maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina waaye lu la waaye mën a wax daal mooy
jëmm ji moom yokku na liggéey bi sëñ Amdi Khady kii moom xam na li xew moom incha allah bu Cheikh Rafal del si waxtoon toog fii daal xaw ma kuréel sa jox la waaye da ci bokk moom maa la wax lii incha allah sëñ Mamour mbokk yi incha allah kon nii lañ ko tàmbalee ci guddik àjjuma gi bu ñu xëyee incha allah ëllëg ànd ak yéen ci waañ wi ndax nag xam ngeen ni ci nii kër gi moom léegi dafa mel ni xajatu fi dañuy génn sax ba ci biti incha allah lépp rek daal di togg jëbbali ko Serigne Touba Khadim Rasoul ànd kaax yéen seen émission Jazboul Mouride seen télévision Lamp Fall incha allah fas yéene ànd ak yéen cin yi rakki sëñ Amdi Khady yëpp dañoo am ay cin ci biir maa la wax lii de tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Khady rakkam ak Cheikh yi ñu bokk lépp am na cin loo xam ne njabootam ñoo koy togg sëñ Fallou Njaaña am na fi cin sëñ Sidi Fall mu sëñ Mour Moussa Fall sëñ Assane ko yar am na fi cin sëñ Abdou Aziz Fall sunu jàmbaar ja am na fi cin njabootam a ngi fi sëñ Amdi Ndogoy am na fi cin Baye Assane ñoo ma ko yor sëñ Amdi Yacine am na fi cin sëñ Fallou ñoo ma ko yor ñoom ñëpp ci njaboot gi lañ bokk mboolem doomi sëñ Assane ba ci maam Lamp ak maam Gunda ñoom maam Cheikh Khady Faye ñëpp am nañ fi cin maa la wax léegi doomi sëñ Assane joo fi gis ba ci sëñ Moussa Fall jëwrin sëñ Mbacke Xarit Jóoba ko jur am na fi cin seex yi nga xamante ne bii tam sëñ Assane lañ nekkaloon mu mel ne waa kër Baye Moussa Sall ma laa ne sa tudd Baye Assane Sall am na fi cin Baye Moustapha Seck mi waa kër Baye Jibril Seck am nañ fi cin waaw Baye Sirif Ndaw sama maam waa këram am nañ fi cin waa kër Baye Sirif Diop Daabaay muy Cheikh Diop Daabaay am nañ fi cin koo fi gis ci njaboot gi am na fi cin ñoo xamante ne bii ba ci nag wóol ba ci jëllërlu si la boobu kenn mboolem ñu toppoon sëñ Assane tey ànd ak sëñ Amdi Khady Fall kenn ku ne sa cin a ngi ci biir tey buñ paree toftal ya cay ànd ak lépp itam dara du manqué kon daal nañ jàpp ne liggéey baa ngi fii moom sëñ Mamour yaa ngi raf ngir lim bi waaye nag nañ ko bàyyi noonu rek ndax dana ne yàlla amul kumpa kon mbokk yi incha allah ànd ak suñuy technicien fas yéene leen kon defal reportage ni ñu koy defee at bu jot fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall moom Chérif Hassane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom gën ko fay yàggal ànd ak jàmbaaram yi ni nga ko waxee ndax nag mun nañ see lim ku si mel ni Serigne Lamp Fall mu Chérif Hassane Fall jàmbaar yi Serigne Amdi Khady Fall boobu waaye Serigne maam Cheikh Fall Khady Faye di jàmbaar yi Serigne Amdi Khady waaye Serigne Alaaji ak Serigne Khalifa Fall ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñooñu dar Serigne bi ànd ak seen i baay ak seen i mag ak seen i rak ñoom ñëpp nag ngir liggéey bu rëy bii waaw maa la wax lii Baye Sakk ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla xel mi yëpp a ngi fii di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla kon mbokk yi incha allah ëllëg ak jàmm si àjjuma gi moom la ñuy fas yéene wëyal liggéey bi ba ànd ak yéen ba ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu xaar nag beneen àjjuma incha allah diiru bu weeru koor gi nii lañ koy ànd ak yéen kon si kanam sëñ Mamour Ndaw